asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaama ci Sen Sport 221 dañ koy door rek mbirum transfert Liverpool dañoo mer dafa mel ni seen digganteeg Newcastle United bi nga xam ne dañ bëggoon signé seen joueur bii ñuy wax Alexander Isak tegoon ci lu toll ci téeméeri million ak ñaar fukk waaye nag ñooñu di Newcastle United ne dañoo xeeb loolu te sax ñoom bëgguñu jaay kooku di Isak Liverpool nee na fi mu ne nii comme noonu la demee ñu doon tàgget ñoom waa Newcastle muy kii ñuy wax Ugo Ekitike ñoom dugg nañ ca te yàqal nañ leen ko ndax fi mu ne nii Ekitike sax waxatul wax Newcastle foofu moom mel na ni yàqu na jox na accordam Liverpool voilà Liverpool moom fi mu ne nii li mu bëggoon mooy signé Alexander Isak comme deal booba mënta ne nag mu ne dafay dal jëli ki nga xamante mooy Ekitike bi nga xam ne ki ñii di waa Newcastle dañ ko bëggoon signé kon mel na ni Newcastle xëy na bu ñu yëgoon jaay kooku di Alexander Isak wala xëy na jënd kooku di Ugo Ekitike de sax weccet yu ñu mën a dugal feneen waaye mel na ni fi ne loola yëpp voilà noonu lay jaaree tabbi géej ndax ki nga xamante ne mooy Ugo Ekitike ci boppam moom fi mu ne nii jox na accordam Liverpool mu dox diggante club ak club fi mu ne nii ci waxtaani foofu la toll moom nag Francfort la nekk Francfort ak Liverpool ñoo ngi waxtaan ci jamono bi ñi nga xam ne ñoo di Liverpool def nañ offre bu njëkk Francfort nee nañ dañoo xeeb loolu bëgg nañu lu ëpp loolu waxtaan baa ngay wëy kon mu mel ni Newcastle United seen digganteeg joueur bi moom mel na ni yàqu na léegi nag Alexander Isak bi nga xam ne dañuy amoon offre bu toll ci 120 millions d'euros bañ ne duñu ko jaay bu ñu amul sens voilà kon Liverpool mën na ko bañ a dégg maam signé ngir yem ci kii di Ugo Ekitike mbir moom daal dinañ wéy di ko topp loo ci mën a dégg mel na ni guerre la jox ma li nga yor ma bàyyi la li ngay wut voilà comme lànk na mu ne kon la nga doon wuti nag dinaa la ci njëkk wala bokk ma jaay la doole jël ko fi mu ne nii xeex bi foofu la nekk xam nga ne Liverpool moom voilà xëy na wàllum xaalis mën nañu jàpp na Newcastle xëy na am na doole ci jamono bi mais nag li mu jot a def ci taarixu football ñaari club yi joueur bu ñuy xëccoo voilà ñii di Liverpool ñoo ëpp chance ngir dal di ciy jot moo tax mbir moomu dinañ wëj di ko topp Pierre-Emerick Aubameyang moom dañoo dal di dégg maam dagg ab contrat digganteem ak Al-Qadsiya déggoon nañu ba dal di tàggale koo ci jàmm voilà fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen agent libre la amul club bëri na nag club yi ko doon topp ne nañu ca France ci Turquie voilà ak sax ci Angleterre am na club yi ñu doon wax ne bëgg nañu ko kon mel na ni mbir mooma xëy na léegi tey mu am xibaar yu bees ndax digganteem ak Al-Qadsiya moom leer na tàggoo nañu Real Madrid gone gi ñu bëggoon signé nga xamante ne daanaka sax ay mbiram sotti woon na voilà ñu koy wax Abdallah Ouzan voilà transfert boobu mujjee naa yàqu li ko waral mooy gone gi kat dafa daal di féel ci li nga xam ne moom la ñuy wax médical voilà bi muy amal visite médicale daal mel na ni mbir ma jàllul kon dafa mel ni ñi di war Real kon rocceeku nañ ca comme li nga xamante ne mooy wér-gi-yaramam voilà nekk na loo xamante ni mën nañu ko assurer ndax visite médicale ba jàllul voilà loolu nag nekk na loo xam ne war na ba ñi di war Real kon mel na ni deal ba génn nañ ca voilà kon Abdallah Ouzan boobu di marocain nekk gone gu ama am xarañte du mujjee kon signé foofu la ci Real Madrid Manchester United moom yokku nañu seen loxo BMO bi nga xamante ne bi ngi dooree transfert ba léegi ñoo ngi ci xam nga ñoom moo am Manchester United ñoom itam seen mbir gaawul voilà léewtoo bi yàgg na lool da ngay gis ne bu ci beneen club dégg nga maam duggoon sax xëy na am na ca ndam fi mu ne nii nag ñoom yokku nañ seen loxo 70 millions de livres Brentford dañoo xaw a dëgër ndax kat mel na ni seen star bi bëgguñu koo bàyyi mu dem waaye nag United yokku na loxoom 70 millions de livres sterling muy xaalisu Angleterre fi mu ne nii moom la ñu dal di teg ci taabal ngir signé ko lépp loolu lay doon 65 millions plus bonus bu toll ci 5 millions de livres mooy 70 millions d'euros loolu la ñu kayiti xibaar xamal ne moom la ñu teg ci taabal jamono bi ñu waa Manchester United ñii di waa Brentford nag bu fekkente ne jaay nañu ki nga xamante mooy Bryan Mbeumo bi dinañu daal di dem signé ji ki nga xamante moom la ñu wax Omari Hutchinson bi nga xamante ni voilà moom itam gone gu am xarañte la ancien joueur Chelsea Football Club la moom gone googu voilà nekkoon foofu la ci Ipswich Town jamono bi ñii di waa United bu fekkente ne am nañu ndam ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Bryan Mbeumo ñii di waa Brentford dañuy dem dal di signé ji ki nga xamante ne moom la ñuy wax Omari Hutchinson boobu ngir daal di koy remplacer foofule. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti fan ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll
Cole Palmer joueur Chelsea football club nag dal dinay addu leeral ci ne voilà moom nag doomu Donald Trump no la ndegete moom fansam la da koo bëgg ki nga xamante ne mooy Trump si boppam moo ko wax voilà bi mu koy jox médaille bi ci li nga xam ne mooy mondial des clubs bii nga xam ne jeexal nañ ko bu yàggul seen diggante ak Paris Saint-Germain bi nga xamee ne Donald Trump di président United States of America doon na ko jox loolu nga xam ne mooy dégg nga ma médaille ba ci la ko wax na ko daal sama doom bu góor yow lay supporter yow rek la bëgg loolu kooku di Cole Palmer moo ko dal di xam le nee na nag ba mu ko waxee loolu moom sax fi ni nii fàtte na la mu ko waxoon maanaam xamatul sax lan la ko tontu waaye li mu yaakaar daal mais daf ko ne thank you maanaam jërëjëf voilà waaye daal li nga xam ne daal xëy na moo ko ñor ci loola mooy fi mu ne nii nekk na joueur bu mag ba doomu président bu Amérique di ko supporter kooku di Cole Palmer moo doon nettali loolu la kii di sélectionneur national wala ancien sélectionneur national di Aliou Cissé bi nga xam ne jamono bi mooy tàggat Libye mel na ni tàmbali na fay am jafe-jafe voilà ndax kat nee nañu dafa am salaire yoo xam ne dañ ko yoral te fay ñu ko ay weer a ngi nii jotul li nga xam ne mooy xaalisam moom Aliou Cissé ak sax nee nañu kooku di Youssouf Dabo ñàkk a jot salaire nag moom du yoon voilà Libye nag dëkk la boo xamante ne maanaam dugg fa sax daa wóorul dama xamul Aliou Cissé lu ko tax a dem Libye ak loo ci mën a dégg moom salaire bu am solo nag lañ ko doon jox ndax la ñu koy fay foofa xaalis bu takkoo takku la li ñu xamal mooy lu toll ci 49 millions de francs CFA lay doon weer wu nekk maanaam li mu doon jot ci xaalis loolu lay doon waaye nag mel ni xaalis ba daa ñëwul ay weer a ngi ni yoo xamante ne jotut léegi nag comme noonu la demee moom nag wax na leen maanaam appal na leen ab dig maanaam ngir ñu jox ko li nga xamante ne mooy salaire am bu fekkee ne loolu amul moom dina quitter li nga xam ne mooy liggéey ba maanaam bàyyi équipe nationale bu Libye voilà loolu nekk loo xamante ni xëy na bu fekkente ne am na du ñàkk ñi di waa CAF wala FIFA jël ci ay matukaay teg leen ay daan maanaam arrangé wul waa Libye jël ab sélectionneur di ko liggéey loo tax fayoo ko moom teguñu ko fenn voilà donte ne nag dëkk la boo xam ne xëy na am na li nga xam ne mooy jafe-jafe ndax xeex a ngi fa te it xaw nañu bëri tappale ndax bu ngeen fàttale ko ci li nga xam ne mooy éliminatoire yi weesu rek yéen a ngi fàttale ko seen match ba waroon dox seen diggante ak Nigéria ba tey ji amul dañu mujjee forfait ndax tappale ak li nga xam ne mooy caay-caay gi ñu doon caay-caay waa Nigéria bàyyi leen ci aéroport ba jëlewuñu leen yaakaar naa ñëwoon nañu ci voilà loolu yëpp xewoon na fi ñoom waa Libye googu nag amoon nañu contrat bu leen lëkkalee kii di Aliou Cissé ba 2027 waaye nag bu ñu amul sens xëy na yëf yi mën na fi yem léegi de ndax kat salaire ba ñëwul voilà ñu xool nag mbir mooma ndax dinañ ko lijjanti wala Cissé dina bàyyi liggéey ba xanaa bu bàyyi woon foofu it xëy na mën na am beneen équipe boo xam dina ko yitte woon ndax kat am na expérience ndax yàgg na coaché te it miin na li nga xamante ni voilà mooy compétition bii di CAN gars yi moo ngi noonu loo fi gënoon fees wala leen di topp Sen Sport 221